dinañu xeex ba nger du fi am ku fi détourné xaalis soo bokkoon ak Ousmane Sonko ndey ak baay sax ci kaso bëgg a jëm ba xaalis bu ñu ko téye ci réew mi ñu dugal ko ci priorité yi mooy fexe ba am mbay mu baax càmm ju baax artisanat bi baax pêche bi baax ñu taxawal ay unité industrielle yoo xam ne ñooy créer de la valeur ajoutée te ñooy créer de l'emploi waaye nañu fexe aussi ba xaalis bi ni ñu koy séddalee Sénégalais yëpp kenn ku nekk cee jot loolu mooy suñu engagement ñun mais loolu dama ciy soxla des citoyens modèles yoo xam ne pare nañu ànd ak man ñu defar réew mi sacrifié pour que dans 20 ans dans 15 ans suñuy doom bu ñu tollee ci war a nekk ñu fekk fi réew moo xam ne dootuñu jël gaal naan maa ngi dem France loolu mooy combat wu suñu génération mais def ni man nguur gi daal il faut ma yegg ci politique politicienne naan ndax nit ñi et cetera te suñu demee ba ne la nguur gaa ngi ni xamoo loo ciy def wëlbatiku di attaquer nit ñi jël nguur gi di ko xeexee nit ñi bëgg a taal réew mi créer fi problème bu dul jeex loolu taxul ñu dugg ci politique. Pierre man dama nekkoon inspecteur principal des impôts et des domaines boo demee impôts et domaines ku la ko boo ko nee loo xam ci Ousmane Sonko ci liggéey mu wax la ko jëriñ naa sama réew dugal naa fi ay milliards ci ay entreprises yu ma vérifié ñu teg ay millions ci table ne ma lii ñoo la ko jox may leen laaluma ko parce que araam na ci man musuma jël dërëm gu ma moomut loolu bëgg sama réew moo taxoon ma def xam ne dama wax benn anecdote gis nga syndicat impôt bi ma koy créé dama vérifié ji benn banque ma dem redresser banque bi 6 milliards ñu proposé ma fa xaalis bu dul jeex man leen duma ko laal ñibbi si sama bureau ñu joxe benn acompte benn chèque 2 milliards 500 ma dugg sama receveur bi pour mu encaisser ma dellu sama bureau boobu j'étais jeune inspecteur maa ngi yoroon benn ordonnance boo xam ne sama soxna lañ ko bindal 13 000 francs aw moon lu ma ko jënde ma ne nag man du ma sàcc du ma jël lu ma moomul duñ ma ger waaye am naa sañ-sañu xeex pour que li may njëriñ sama réew ñu fay ma lu ko jar te loolu li ma syndicat wax état bi nag ñi li xew ñëpp jàpp nañ ñi inspecteur des impôts yi ay millionnaires lañu man may commencé impôt salaire xam nga salaire ñaata la am 250 000 francs chaque trimestre ma am fonds commun 500 000 francs bi may commencé impôt kon ku la ne inspecteur des impôts mun na nekk millionnaire wala milliardaire da lay wax lu ko neex foo ko kon ñun loolu moo continuer ba ñu dem ba jàpp ni lii ñu bëgg a def ci réew mi il faut ñu dem beneen niveau fa ñuy jëlee décision yi te loolu def politique moo ñu ko mën a may. mais justement Ousmane Sonko tey on est à environ 9 mois de la présidentielle normalement.